Moustapha Fall dafa am na allah bi barakaat yi dafa mujjoon wut ku ñu wax Alaaji Alsaan Ndiir ca Ndakaaru ne ko dafa am lu ma naqari loolu la wax Alaaji Alsaan Ndiir mooy ndigal jóge kër sëñ Bamba may wër di laaj àddiya yi dama ko bëgg a bàyyi ndax ndigal bu jógee kër sëñ Tuubaa dañ ko war a def ci saasi waaye doo dem di ko wëri daan ne Alaaji Alsaan Ndiir ginnaaw dégg naa da ngay yor xaalis bu bari te doyewoo ko dara saa buñ ma joxati ndigal nag ma jox ma dem def ndigal li bu ma noppee delloo la Alaaji Alsaan Ndiir di ko jox xaalis bu bari waaye ndekete loola dafa am njàngale mu ci ne ndax Alaaji Alsaan Ndiir nee na ko rëdd Sénégal de gisuma ko ci gën a jub Baay Faal yi kilifa goo fi déggee lebal naa ko xaalis waaye bu ma gisee daf may nuyu rek romb ma am na ñoo xam ne faatu nañ bu yàgg te liñ ma yoral bari na de mu ne ko yow laa gis doo yoral nit 15 doo yoral nit dërëm man dama leen doon gis waaye xaw ma woon ne Baay Faal nii la jube dégg nga boobu beneen màndargaa ngoog bu ñu war a jàng ñun ñëpp yàgg naa wax ne Baay Faal du soxla alali kenn Baay Faal du jël yëfi jàmbur Baay Faal du laal lu mu moomul Baay Faal lu mu leb day dee rek waaye da koy delloo nañu roy loolu ci doomi Cheikh Ibra yi ak Cheikh Ibra looloo taxoon Alaaji Alsaan Ndiir may ko soxna Njaaye Mbeng suñuy nopp mu am ci sëñ Cheikh Njaaye Mbeng mi kii doon tudd sànq ne ko sunu askan wii di askanu lébu yow sëñ mun Moustapha Fall foog ñu wut jiwu ci yow ndax ku baaxee ni yow mel ni yow mosuma ko gis njub gi ci yow xaw ma won ne am na ci jamono te bu la neexoon su ma la lebalee laa lay gëj a gis te mënuma laa fayeeku ndax mënuluma la dara